salaamaaleykum sama gars yi 275 jeunes ñoo ñàkk seen bakkan ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci suñuy ndaw ñoo lap démb ci géej gi président Macky Sall jox ndigal gouvernement bi Amadou Ba ne leen na ngeen fexe ba xale yi bu ñuy départ ci tefes gi ñu tere leen a dem état bi daal ne 66000 jeunes pourtant la état bi utal liggéey ci diiru ñetti at yi programme xëyu ndaw yi état bi toftal ci ne nan la nit di bàyyee doomam muy jël gaal mu leer ko ne kii day dem mu ànd ci complicité président Macky Sall annoncé na nee na dina dem tournée économique li ko dalee 13 ba le 18 ci diggante Kédougou Kaffrine Kaolack ak Fatick ci biir réew mi. Union des parlementaires internationales ci àdduna bi ñoo dajaloo daal ne Ousmane Sonko nañ ko delloo àqam ak yelleefam ndax dañ koo jalgati salfaañe ko. Conseil constitutionnel changé nañ njiit la fa nekkoon douane it changé nañ njiit la fa nekkoon Baye Fall ba ñu rey ca Touba ka ko rey ay bokkam a génn di lay